jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax tey ji nag ni ngeen koy gisee ñu ngi file ci Grand Yoff nakar ak tiis bi nga xam ne moom moo fi daal di am Daouda magam daal di koy faat ci faatin gu doy waar loolu nag daal di fii sabab suñu ay tànk ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moo di yaayam dañu koy nuyu rek bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi bu ko defee mu ñëwalaat ñu ci mbir yi naka rek la demee waaye tamit joxe ay seede ci doomam jooju maman ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp man maa am tiis gis naa loo xam ne man fooguma ko woon sax. tur naka la. man Mariama Konde. Mariama lan nga ci Daouda mi nga xam ne moom lañ daal di faat. Daouda sama doom la maa ko jur. nga ñu expliqué Daouda ki ko faat lañ lañ bokk. ñu bokk bàjjenam la doomu bàjjenam la waaw magam la moo mag Daouda waaw. naka la mbir yi demee ba mag ji daal di faat rakam ji la di Daouda. ni muy demee man yëguma ci dara man maa ngi fi sama kër ma toog rek xale yi di xeex di atte ñii atte di xeex te li ñu wax man fekkeewu ma ndax suy ma ko waxoon man dama leen di yóbbu yoon ndax ñoom ñaari waruñu xeex doomi bàjjeni doomi nijaay waruñu xeex waruñu xuloo bay xeex waaye bu ñu attee benn yoon ñaari yoon nanguñu nga yóbbu leen yoon bu defee ci ñoom li war dinañu bàyyi xeex ak lu ñu leen mënta boole buy demee yoon dina def li war ci ñoom fekk ñu bañ a xeex bay gaañante ma yéeguma si dara man de maa yee rek ñu ne ko soxna nag rey na waaw nuy de laak yeeg démb ci guddi 3 heures du matin la ma kenn fugg fii mu ne ma jug leen ma ne ko yow la kan mu ne man la diw ma ne ko aman xaw ma la mu ne jugal sa doom sonn na sa doom jam nañ ko sa doom rey nañ ko jugoo nga dem jàppali ko ma ne ko mu ne ko waaw rek ma yee seen mag waaw mu yee seen mag toog tëdd tuuti rakku mag koo xam ne moo ko rey mu woo magam mag ku ñu rey ki mu ne ko jugal yóbbu naa sa rak hôpital yóbbu naa ko jàpp nañ ko defar nañ ko li war bind na ordonnance jël naa ordonnance bi ma ne ko est-ce que dee na ci téléphone bi mu ne déedéet nee na deewul dalal deewul ma ne kon baaxu na ci lañu tëdd bor set rek ñu woote téléphone ñu ne gaañu na nii laa ki toll ci sama doom maa ngi ne ñaan yëpp man su doon sama sago duñ ko def dara. ndax ñoom ñaar xam nga li leen jotale li sabab xeex bi ndax xam nga ko. wallay xaw ma lan moo leen jota ndax kenn wax ma lan moo leen jote ak lii moo leen boole yàlla xam na ne man xaw ma wala bu loolu amee ci dëj bi démb ci bëccëg la kenn ñëw fii ne man atte naa leen ñaari yoon atte naa leen ñetti yoon ma ne ko lu tay yow ngay atte sama doom ñetti yoon ñaari yoon maa ngi toog fii ñëw wax ma ko ñëwal nga wax ma ko man du ma leen atte dama leen di yóbbu yoon ndax ñoom ñaar waruñu xeex doomi ni jaay doomi bàjjen man dama leen di yóbbu yoon dina def li moom ci ñoom ñaar yëpp li war bu boobaa dinañu bàyyi xeex nii laa ki toll wallaahi waaw de 25 ans la am kenn gisatu ko dafa daw kenn jàpp ko dafa daw yaa am lam téye ndax gis ñu ko yaay ji lañ téye waaw. moom ñi nga xamante ni si ay mbokk lañ ci yéen ñoom lan lañu wax ñoom famille beneen famille bi. ñoom famille bi man dégguma daal lu ñuy wax ndax kenn ñëwul fii ku ñëw fii day jooy ba sonn dellu kenn wax ma dara ci mbokk koo xam ne mbokk papam yi wallaahi. Daouda ndax lan nga mën a joxe ay seede ci moom. sama doom ku baax la ndaxte xol bu baax la yàlla may ndaxte man yaay su ma ko waxee léegi ne yaayam moo tax mu wax lii damaa bëgg nga laaj seede ak ñi nekk fii. Massa ñëpp xam nañ ne metti na mbokkam doomu nijaayam daal di koy faat ci faatin koo xamante ni faatin gu doy waar la ay mbokkam sax xamuñu lan moo leen boole yaay Massa. xamuñu lan moo leen boole yàlla xam na ne xaw ma lu mu leen boole waaw su ma waxee lii moo leen boole fen naa moo tax du ma wax lan moo leen boole ndax yëguma seen xeex bu doon saa yëg nga seen xeex bu ko defee nga toog a ñaari xale nga laagi leen lii moo leen lan moo leen boole bu ko defee ñoom ñu expliqué nga xam nooy jege waaye kenn wax ma yàlla xam na ne kenn wax ma. ko faatee daf kaa jam wala daf kaa xoj wala nu mu dem. wax ñooy dañ kaa jam paaka mu ne paaka leen ko jamee ñeenti jam ci loxo yi ak ci biir bi loolu laa dégg ñuy wax ndax fekkeewu ma. ndax fi mu ko jamee jot nga dem fi mu ko jamee ba gis sa doom wala.
gisuma dara déw ma fenn déw ma ba léegi génn ma sama néeg yàlla xam ne déw ma ba léegi maa ngi toog fii déw ma fenn. Daouda ñaata at la am. am na 25 ans wallaahi. ki ko faat jot nga xam ay atam. xaw ma atam moo ko mag nag moo ko mag amagu jabar magam sax amagu jabar xale bu ndaw la. Daouda ci lan la doon liggéey maanaam lan la doon yëngu. liggéey bu baax ndax oto bu toogee fii ñaari at te koy defar dawal ko yàlla xam na ko patron léegi la jóge fii xam na. yaay lan nga yëg biñ la woowee ne la sa mbokk daal dinay faat sa doom. yàlla baax na wallaahi. jërëjëf ñu ngi la koy jaale bu baax a baax di la masaw. ok kontaan naa ci yéen maa ngi ñaan yëpp ne yëpp ñaan la sama doom ne ñaanal sama doom yëpp suuf sax sedd kawam jërëjëf yow tam kontaan naa ci yow.